ko baal ñu ngi lay ziar naka yi tey waaw ñu ngi sant bu baax tur bi Fallou Mbaye ñu fekk la ngay dagg carton di dagg carton ndax ngooñ bi daa seer wala ñax mi. waaw non ñun nag fii ñax la ñuy xonte parce que waaw am nga pour l'instant boo bëggee jënd yenn xar yi waaw bëgg leen a xontee ngooñ te gars yi ki ne jënd ko à la fin la ñuy ñëw su boobaa day xaw a métti il faut que léegi carton yi da nga koy préparer pour suba bu ñu xëyee bu ñu lekkee di passe bi ak kooraay bi ak laala ba pare léegi nag ñu jox leen ñax moom la ñuy déseroo quoi pour l'instant nii moom loolu lañ leen di dundalee quoi waaye. mais baa xar yi du cherul ren parce que. pour l'instant nii kenn mënu ko cee sori ne dina seeram du seer parce que wàllum seeraay bi moom bu amee it du nekk si jaaykat yi si wàllum xont bi la waaw ndax gis nga moom nga fekk ñuy def te client yi léegi dernière heure la ñuy ñëw bu fekkoon nag teel na ñoo ñëw yàlla dogal ñuy mën a jaay dem di uti li ñuy jot a mën a ji ñam dina xaw a mën a xéewale mais buñ bàyyi ba dernière fekk nga xont bay bëgg a dee ñu ñëw la ñëwit du mën a yomb daal du mën a yomb nit ñu mën leen a am nañ yéen a jaay leen lu yomb mais xam nga ku jënd lu seerit waaw bu tëyee di xonti doo mën a jaay lu yomb mais buñ sañoon moom wax dëgg yàlla ku ñëw ak li nga tolloo dañ lay mën a jaay mais tamit da ngay gis nit ñëw waaw yor 100 par exemple 1000 waaw di xool xaru 175000 soo si tegee loxoom nga ne ko 160 nga mën a xarit dañoo seer mais moom li mu méngool pour li mu yor bu demoon si xar boobu rek mën na ko am loolu tamit day nekk si diggante client yi ak jaaykat yi voilà. waaw diggante client yi ak jaaykat bi waaye diggante jaaykatu xont yi ak jaaykatu borom xarit tamit day métti ngeen nekk fii mooy ban marché. fii mooy marché Guédiawaye marché bees waaw mais xam nga diggante jaaykatu xont bi ak jaaykatu xar bi ñoom seen différence ñoom ñaar mënoo ko comprendre ndax kee la mu jëndee du mën a jaay lu ko moyen waaw moom li ma jëndee il faut que mu xool lu mu si teg pour mën a see am dara waaw yow miy jënd sa xar tamit boo ko téye di ko xont il faut que boo sañoon ni temps bi nga ko téye di ko xontu waaw di nga si ñam dara ak li nga xam ne mooy li nga ko xonte mën see yóbbu loo yóbbu kër ga. ku baax ki ñoo ngi lay ziar day mbëkkee. waa xar mi de gis nga ko. Allahu akbar. lii lu mu doon nii. waaw kii de moom ab laadum la rek. waaw. mais bii ñaata lay jar bii. bii bëgg nañ si 600 de ba lu ñu dégg. 600000 seerul ci jamono ji. waaw mais dañoo wax li ñu bëgg rek lu ñu bëgg après nga wax ñu li nga mën ñu jaay la ko. fan la toll exact. waaw fu mu toll nii bu ñu si gisee 400 ba 375 dañ ko jaay. mais prix bii ngeen koy jaayee fii est-ce que fii ci Guédiawaye marché bu bees fii est-ce que am na client yu koy jënd si fii. bien sûr am na client parce que démb rek jaay nañ fi benn kuy boo xam ne ay 400 et quelques mille la moom njaay moom ça dépend rek si client bi daal. dëgg la waaw ça dépend rek si client bi. mais ñu gis ni jamono ji daa xaw a doy waar xontu xar yi daa xaw a mitti dund gi seer waxuma la sax xar yi mais nit ñi ci boppam seen dund daa seer rawatina nag ba ci ñi nga xam ne mooy mala yi lu mel ni xar comme nga xamante ni daanaka ku ne tabaski rek da nga daan xar nu ngeen di def ak borom ñiy jaay dund xar yi. waaw wax dëgg yàlla moom dund bi moom ku xam xont bi lu mu doon jar daaw ak lu muy jar ren. waaw ute na trop parce que daaw basi bi moo ngi jar 250 ren basi bi moo ngi jar 500 ba 550 kilo mboq bi moo ngi jar 425 400. yaa ngi dégg te daaw mboq bi tamit moo ngi jar 400 saako ngooñ moo ngi jar 3500 mais fu mu toll nii ngooñ bi dem na ba si 6000 bon nga xam ne affaire bi am na changement bu métti waaye du teewul tamit kenn ku nekk. li la yàlla wërsëgal rek ak fi sa doole tool tamit loolu ngay demee marché. mais ñan nga yaakaar ne ñoo ko seeral. waaw affaire bi moom wax dëgg yàlla dundu xar bi moom mun naa ne tey crise mondiale la partout dans le monde. waaw moom adduna bi yëpp la quoi fépp cher. dëgg la waaw parce que affaire bi moom dañuy ne si ñun jaaykatu xari la mais nekkul si ñun jaaykatu xari parce que affaire bi moom fépp tey si adduna bi foo dem rek affaire bi daa métti daal. waaw nu ngeen di def ak clients yi nga xamante ne ni ñoom seen loxo jotu seen ginnaaw donc bëgg nañ xar waaye seen loxo jotu seen ginnaaw am na ñoo xam ne dañuy indi lu moyen bëgg ci xar yéen it ngeen yor ay xar yoo xam ne prix yi du tolloo. waaw am na foo xam ne buñ fa tollee moom comparaison rek la ñuy dawal quoi. waaw am na foo xam ne buñ fa tollee moom comparaison la ñuy dawal jéem a jàppale jaamu yàlla yi. parce que tamit boo gisee ñu wut xari sew yi am na ñoo xam ne seen dëgg-dëgg seen doole jotul seen ginnaaw. moo tax ñu jéem a wut yenn xari tamit am nañ fi ay xar yoo xam ne des fois ñu jaay ko 75 80 ba 100000. xam nga affaire yi moom tamit néegu doole yi fi ñu toll rek dañ leen di jéem a jàppale si kat. li ma tur bi. man maa ngi tudd Samba Ndiaye. Samba Ndiaye ci Guédiawaye. marché bees waaw. moom borom xar yi. waaw doomu yaayu Fallou. maa la ko wax. léegi dafa ndànk message bi di nga ko jàllale mais dama lay nuyu la. ayca bisimilah papa ñu ngi lay nuyu. ñoo ngi leen di fay. baa yaa ngi si jàmm. maa ngi sant yàlla. tur bi nan la. Ali Mbaye. Aline Mbaye bëgg ceeb. déedéet. bëgg mburu bëgg ceeb. dëgg la. ñu fekk la fii ci dara bi da ngay jënd xar daa mel. waaw man nag boucher laa quoi. ah boucher nga. waaw. ndax léeg-léeg damay ñëw di xool ay xar yoo xamee ne dama ko war di jënd ndax suñu mbokk yi nga xamee ne
ay néew di doole lan mënuñu jënd xar su ma fekkee man ma jënd ay xar def ko ndawal ñi nga xamee ne mënuñu jënd xar bu ñëwee ma leen di jaay ay 4 kilos ki 3 kilos di si jaamu yàlla quoi loolu dong moo indi si daral bi. waaw mais yow en tant que boucher yow ni ngay jëndee xar yi prix yi nga koy jëndee ak ñi nga xam ne duñ boucher prix yi nga koy jëndee daa mel ni du doon benn. waaw du doon benn nag ndax prix bi du doon benn ndax ñoom ñi nga xamee ne xar mi ñuy jënd tabaski boo ko doon jaay tey par kilo dalay taxaw kilo 7000 wala 6000 nangam. waaye boo gisee fii ay genre yenn xar yoo xamee néew ju doole la nga jënd leen mu taxaw la kilo 4500 wala 4000 nga dimbale ñi nga xamee ne mënuñu jënd xar quoi mooy suñu mbokk étranger yi muy Pël Fuuta yeeg Hausa yeeg yooyu waaw ñi nga xam ne père mais père Pël Fuuta yi ci dëkk bi lañ bokk de. ci dëkk bi lañ bokk waaye nag dama am lu ma naqari ci lan moo la naqari ci ñoom. li ma naqari ci ñoom oto yi ñun ñoo ko bokk tataay tataay moom day xat. dafa tàng jër day tàng ngir yàlla ñuy fóot seen tiset yi tiset bi nga bëgg a yëg si oto da nga wax doo fóot sa tiset boo xam ne day mat une semaine nan ñuy dimbale ñuy fóot tiset yi quoi lii rek laa moom a naqari woon ci Sénégal Macky Sall yow laa koy wax nag tataay ku ci yéegati na nga sol lu set xeeñ parfum waaw xeeñ parfum ndax tataay dafa tàng yow père yow da ngaa civilisé. wala fi nga vax. soo bi si tataay daal moom baaxut quoi ku ci yéegati war ngaa fóot sa tiset bi ba mu set waaye sol tiset une semaine yéeg si tata bi bëgg a rey nit ñi. mais père xanaa da nga cee am bis. non tam ñaari yoon. lu la ci arrivé. xanaa waa ji ma dalal tiset bi mu sol da nga wax mën na une semaine mujj gi damay mujj wàcc jalaat beneen oto dem nañuy fóot seen tiset yi pour yéeg si tataay wasalaam ngeen baal maa ko nag. kii dafa bëgg xar ñaata nga yor. ñaata génneel xaalis bi tàqar ñi ko ñaata nga yor. 1 teel. 500. 1000. 1500. 3500. moom Maodo àdduna bi kii dimbali leen ko te yàlla tax 3500 yii la yor te daa bëgg xar Maodo li dama bëgg nga dugal ko léegi ngeew nga ni 3500 nga yor bëgg xar. 1500 moo la manqué. nee na 1500 moo ko manqué maanaam xar mu 5000 la bëgg xar mu junni la bëgg xar mu junni. xar bu junni nga bëgg. ay waay may leen ko 1500. Macky Sall mayel kii 1500 xar mu junni la bëgg. am léegi xaaral ma dem ñëw. indil la ñetti téeméer nga teg ko ci mu nekk junni. dégg nga yaa ngi fii. waaw maa ngi ñëw jox la ñetti téeméer mu nekk junni nga jënd xar mu junni. après ma may la yeneen 2500 nga jënd sobleeg pombiteer ak tuuti ci masi. ayca comme que yow lii nga yor nii. di nga ci amum xar. junni moo doon ñu dem. te bés gi jotee waaw ba nu ren di xar